الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بوكي غناو بنو سانت يالا سبحانه وتعالى julli ci yenentam ba sallallahu alayhi wa sallam noo ngi leen di nuyu yéen ñépp ca nuyub lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw loolu noo ngi ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu boole ñu defal aw yiw ci àdduna defal ñu fi jàmm defal ñu ko ëllëg yawmal qiyaam defal ko mboolem jullit. nañu ko daan defee alxames ji jot ci groupe bi nga xam ni mooy groupe bu sàkko xam-xam jëmale sunu fàttali ci tafsir noo nii lañ ko fas yéene defaat niki tey insha allahu taala. tey nag bu nu yàlla dimbalee bëgg na noo def sunu fàttali ci tafsir suratul kawthar mooy inna aataynaaka al kawthar. saar la woo xam ni defe naa mooy saar wi gën a gàtt ci alquraanul karim boo ko seetloo ay baatam fukki baat dong la bokk na ci saar yi gën a gàtt su fekkee nekku ko moom. saar wi ci boppam nag am na ngëneel ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bés toog na ci biir saxaaba yi wax ji Anas moo koy nettali nee na mu toog ci biir saxaaba yi ba mu yàgg rekk mu mel ne ku xaw a absente ba mu yàgg rekk mu xiqi maanaam mu yewwaat bi mu ko defee rekk mu yëkkati boppam daldi muuñ moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi mu ko defee rekk saxaaba yi ni ko yow yonentab yàlla bi ana lan moo la reetaan loo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni léegi day indil nañ ma aw saar léegi saar wa nag ci la ko jàng daal di wax mooy inna aataynaaka al kawthar fa solli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwa al abtar. nee na loolu mooy liñ ko indil. gannaaw bi nag ci la waxee ni waaw ndax xam ngeen lan mooy kawsar. Anas nee na saxaaba yi ne ko déet yàlla ak yonentam dongo ñoo ko xam de. yonent bi ni leen loolu day benn dex la goo xam ne sunu borom tabaraka wa taala moo ma ko dig te nag aw yiw wu baree ci sama xeet wi di ci naan bu ëllëgee yowmal qiyaam te nag ay dabam maanaam pot yani naanee nga xam ni ca géej ga la nekk pot yani naanee day toll ne na biddéew yi yàlla bind yépp melokaanam nag moo gën a weex am soow waaye cafkaam moo gën a neex lem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu. kon li lay wane ni ngëneel la ak xéewal mooy bi ñu ko wàccee rek daa reetaan dafa bég lool mbégte la lool ci moom ak ci xeetam wi ci ñu ko nangoo déggal ci ñi nangoo jaar fam leen awale ñooñu day bu ëllëgee danañu naan ca dex googee nga xam ni yàlla ko dig ci saar wi nag li tax mu wàcc benn bésit ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa toog. xam ngeen ni yonent bi ak njabootam dañoo teel a génn àdduna maanaam ay doomam xam ngeen ni ay doomam yu góor yépp dañoo génn àdduna lu jiitu ñuy doon mag lu jiitu ñuy majeur ay doomam yépp dañoo génn àdduna. ay doomam yu jigéen nit génn àdduna ci kanamam kenn rekk moo ci des muy Faatumata rekk moom moo des ci ginnaaw baayam teyit ba baayam génne àdduna juróom benn weer lañ ci teg moom mu génn àdduna waaye mboolem ay doomam yépp dañoo génn àdduna ci kanamam. ba nga xamee ne nag ay doomam yu góor yépp dañoo génn àdduna lu jiitu ñuy majeur ay noonam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne gëmuñu woon yàlla ñëw di ko reetaan ak di ko saboote
naan ko yow de yow perte nga, yow de say mbir moom jeena, saw tur moom lu teel a fay lay doon ci àdduna, ndax ñi la fi waroon a wuutu war la fi dondu dee nañ ba jeex. ñaw yow de perte nga, jeel nga tàkk de, jeel nga tàkk, dootoo fi am dara, boo dee ñu fàtte la mu jeex. sunu borom tabaraka wa taala bi mu déggee loolu ñu wax ko rek ci la wàccee saar wii di inna aataynaaka al kawsar. soo dégloo tafsir gi da nga xam ni sunu borom tontul na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saar wii. mbokk yi, lu jiitu ñuy dugg ci tafsir bi nag benn gendeeku, benn fàttali gu gàtt gàtt mbokk yi. gis nga nit ki da ngay gis yéefar yi tey ñi gëmul woon yàlla ni ñu bañee woon rasulullah ni ñu bañee woon rasulullah. ndax da ngay boo amoon sab noon ay doomam di faatu ba mel nii mu mel, loo nekk noonam nekk ko boo seetloo da nga naan naa ko bàyyi, donte waxoo ko dara, waaye doo ko sax manifester ne ko kontaan naa ci dee gi say doom dee. waaye da ngay gis ni kon ña gëmul woon yàlla xolu mbañeel bi ñu ëmbaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ko bañee woon, xoolal li ñu ko bañee woon. waaye it nga gis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak loolu yépp mu nekkoon ku daan muñ lool. ndax ci histoire mësagoo dégg benn yoon ñu ne la yonent bi alayhi salaatu wassalaam gaa yi wax ay noonam wax nañ ko nangam mu ni leen nangam, danaan cell rek ànd ak muñ ak dal. yàlla borom bi tabaraka wa taala mooy mujj wàcce alquran ne ko noppil, muñal, da nga am nangam ak sangam ak sangam. ba ca topp mooy képp ku nekk ci dëggu ca ànd ci nekk ca te muñ nattu ya, incha allahu sunu borom a lay yëkkate ba nga kawe. xoolal mboolem ñu doon xas yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci loolu, ana fu ñu mujjee? ñoom ci seen bopp ñoo mujj jeel takk, kenn xamatu leen, kenn déggatu leen. waaye nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ni ñi ko waroon a wuutu yépp dañoo génn àdduna ci dundam, xoolal aw turam, àdduna sépp a ko xam. amul fenn fooy teg sa tànk ci àdduna ni muhammadun rasulullah te kenn du ko xam, ñépp a ko xam. moom mooy personne bi gën a siiw ci àdduna, mooy personne bi nga xam ni chaque minute qui passe, maanaam bépp simili buy jàll turu yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi ngi flotte ci làmmiñu doomu aadama yi. chaque minute qui passe dans le monde, maanaam àdduna bi ba àdduna bi jeex tàkk, amul minute buy jàll te turu yonent bi alayhi salaatu wassalaam nekkul di flotte. kon da ngay dégg loolu mbokkum jullit bi. kon fekk yaa ngi ci dëgg di ca woote, loo mën a dégg muñal te dëggu ci li nga nekk, li fekk yaa ngi ci dëgguk yàlla gi nag laa wax. te it boo ci nekkee bul tontonte kenn wala ngay wuyu kenn ci loo xam ni dalay yàqal. dëggul waaye muñ te nooy ànd ak dal, te lépp looy wax teg ko ci ndigal ak ci dëgg. incha allahu sunu borom lay dimbaleel boppam. moo tax yàlla bi ñuy wax yonent bi loolu mu wàccee saar wi ne ko, nu jàng saar wi. bismillahi arrahmani arrahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. gannaaw aoudu billahi min alsheytaan arrajim, bismillahi rahmaani rahim. yàlla ngi wax ni inna niki ñun yàlla xam ngeen ni léego-léeg day wax man, day wax ñun, day wax ñun. loolu yépp ci màggug yàlla gi ci la bokk, ci màggug borom bi tabaraka wa taala ci la jëm. yàlla nag mu ni ko inna niki ñun yàlla sa borom yow Muhammad aataynaaka ñoo la jox, ñun yàlla sa borom ñun ñoo la jox alkawthara déeg bi ñuy wax déegu kawthar, maanaam dex
gi ni wax dexu kawsar nga xam ni neexaayam moo gën a neex lem weexaayam moo gën a weex am soow pot ya nag bari lool yàlla ne ko ñun ñoo la jox lu tol noonu yow mi ni wax amoo dara ñun yàlla sa borom ñoo la jagleel loolu bu ëllëgee yawmal qiyaam inna a'taynaaka al kawsara mu ne ko nag fa salli na nga julli li rabbika ñeel sa borom wanxar ta nga loj maanaam ta nga rendi baatu bu la fi mooy loj wanxar ta nga rendi inna shaani'aka mu ne ko ñi la bañ xamal ni ñi la bañ huwa ñoom al abtaru mooy ña nga xam ni ñoom ñoo dagg ñoo amul dara ñoom ñooy ña perte ñoom ñooy ña jeexal tàkk ci leeral mooy yàlla sunu borom wax na yonent bi ne ko ñoo la jox dexu kawsar dex gii nag dex la goo xam ne ma nga biir aljanna neex lool ci ni ko yonent bi misaalee mu am ñaari gouttière mooy kër yi nga xam ne ay terrasse la boo xoolee ca kaw dana am lu mel ne ke raakool buy génne ca kaw terrasse ba nga xam ni bu tawee fa la ndox ma di jaar di tuuroo loolu mooy gouttière moom dex gi nekk ca biir aljanna tudd kawsar yonent bi moo yàlla jagleel ko dafa am ñaari gouttière yoo xam ni da cay jógee di wàcc ba ci fa nga xam ni yowmal qiyaam buñ taxawee fa la ñu sunu borom di dajale mooy mahshar ba maanaam yowmal qiyaam lu jiitu ñuy dem aljanna wala sawara fa ñuy dajee am na déeg bu fa nekk boo xam ni ci dexu kawsara gii la jokk bu nu taxawee foofa nag lu jiitu ñuy dem ña déggaloon yàlla ak yonentam ca la ñuy naan ca la ñuy bànneexu ca la ñuy xéewlu mooy ñi nangoo toppoon yàlla ak yonentam ña taxe buñ demee ba aljana it danañ fa fekkaat dex gu mag ga nga xam ni mooy jox déeg bu ndaw bi loolu mooy kawsar yàlla ko jagleel rasulullah ngir ëllëg ña ko nangu woon a déggal ña ko nangu woon a topp kon loolu mooy alkawsar yàlla nag noonu lay defee ay xéewalam noonu la boo nekkee ci dëgg nit ñi di la xeeb ak di la sabooteeka wax lu bon sun borom nee na danaa la dencal lu ëpp loo xam ni seeni bët du ko gis seeni nopp du ko mas a dégg danaa la ko dencal fekk yaa ngi dëggu ci li nga nekk noonu la sunu borom mel noonu la sunu borom mel yàlla nag wax ko ni ko comme que defal naa la loolu muy xéewal gu mag ndax boo seetloo daf ne ko aataynaaka jox nañu la xam nga waxu ko danañu la jox maanaam firndeel na ko confirmel na ko ne ko loolu moom am nga ko déjà am nga ko ba noppi na sam xel dal am nga ko bul xalaat leneen am nga ko mooy aataynaaka waaye wax ko ne ko danañu la jox waaye nee na ko jox nañu la kon confirmation bi mat na mu ne ko nag comme am nga loolu defal naa la ko yaag saw xeet kon nag fa salli na nga julli maanaam na nga sant li rabbika ñel sa borom kon day santal yàlla sa borom ci lii mu la defal yaag sa xeet wi jullil ngir sa borom na nga julli ngir sa borom maanaam sa jaamu yàlla gii ngay def sa cant yàlla gii sa julli gii bul ko defal kenn te bu kenn tax nga di ko def bu ay noppi kenn tax nga di ko def bu ay bëti kenn di tax nga ko di ko def lépp def ko ngir sa borom tabaraka wa taala ndax moo lay taxawu ci lépp moo tax yàlla wax ni qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin nee na ko woon waxal ne ko sama julli gii sama rendi yii may rendi ak sama dund ak sama dee lépp sunu borom a ko moom kenn moomu ci dara kon looloy tawxiid mbokkum jullit sak jaamu yàlla bu ci mbindeef am cër wallahi léego-leeg man ma dégg ku ne sama julli gi ak sama jaamu yàlla gi yépp sëñ diw laa koy jox loolu dama koy dégg lu bari loolu dara gënu ko rëy ci bokkaale tey dara gënu ko rëy ci pertement nit ki jaamu yàlla nga xam ni jaamu yàlla toll ci doomu aadama bi ëllëg yowmal qiyaam nim la mën a sauver nim la mën a dimbalee nga xam ne yàlla mu ni ba si yowmal qiyaam baay du fay doom doom du fay baay nee na kenn ku ci nekk la nga liggéey dong ngay fayiku
nit tax sañ a taxaw ci àdduna ni sama julleeg sama jaamu yàlla lépp sëñ diw laa koy jox. dama ni baat boobu baat gënu koo rëy ci bokkaale waaye dara gënu koo rëy ci pertement. kon ku ci nekk looy jaamu na sun borom tax looy def ci jaamu yàlla ci julleeg ci woor ak ci saraxeeg lépp na sun borom tax. boo noppee nag sëñ ba boo ko bëggee baax na lool waaye nag jaamu yàlla gi bu ci mbindeef am benn cër mbokkum jullit soo bëggee texe. moo tax yàlla ne ko jullil ngir sa borom teyit na nga rendi ngir sa borom. rendi gii ngay defit na sa borom dong tax. kon képp koo xam ne yaa ngi dem di rendi ngir am dara masalan yaa ngi rendi ci bàmmeel di jaamu yàlla nit ka fa tëdd xëy na wala ngay rendi sacrifié wu dara ngir am alalu àdduna ñooñu ñëpp nañ déglu sun borom nee na looy rendi na sun borom tax. picc sax boo koy rendi na sun borom tax. ganaar gi boo koy rendi na sun borom tax. bëy wi boo koy rendi mbaa xar mi na sun borom tax. moo tax ngeen gis ni saar wi di inna a'taynaaka al kawsar say bonu ni mooy saar bi gën a gàtt ci alquran waaye saar la wu mat a càmbar lool fees delle ki njariñ ak tawxiid. moo tax bi yàlla waxee loolu ba noppi daf ne ko nag waaye day inna shaani aka gis nga ñii nga xam ne dañu laa bañ di la wax say doom yi dee nañoo doo am daraak nangam ak sàngam ñii di la ko wax huwa ñoo moom al abtaru mooy ña nga xam ni ñoom ñooy ña torox dëgg ñoom ñooy ña dagg ñoom ñooy ña nga xam ni seenu tur luy teel a fay la yow dëggoo de yow Muhammad déedéet ndax àdduna dana mujj ñi ëpp ci àdduna dañu la topp foo tourné ci àdduna di dégg saw tur foo tourné ci àdduna di dégg saw tur sa tur du dagg mukk sa woote it du dagg mukk bés bu jot nit ñaa ngi ñëw di la wuyu si di la déggal di la topp waaye ñoom nag ñoom ñooy ñi nga xam ne dagg nañ seenug njaboot day jeex ku ci gëmul yàlla rek da ngay daal di jeexal takk saw tur fay kenn dootu la tuddati kenn dootu la xam waaye yow moom ba àddunay tukki dañu lay xam ci saw askan ci sa gëm-gëm noonu la demee. moo tax yàlla waxoon ni ñi nga xam ne dañoo sikk sàkka ci yonent bi li muy wax dëgg la am du dëgg bu ngeen ko sikk sàkkaa rek def leen ni moom ngeen xool. yàlla mu ni woon wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli wad'u shuhadaakum min dunillah in kuntum sadiqin. su fekkee da ngeen a am benn sikk sàkka ci lii Muhammad di wax rek kon indi leen benn saar bu mel noonu benn saar dong. yàlla wàcc na alquran 114 surat Muhammad di ko jàngal xeet wi di leen ko leeral yàlla mu ni bu ngeen ci amee sikk sàkk indi leen benn bu mel ne moom benn saar wu toll ne kawsara indi leen ko. te bu ngeen ko indi sax may naa leen woo leen ku leen neex mu jàppale leen woo leen ku leen neex mu dimbale leen waaye man sama yoon du ci nekk bu fekkee li ngeen di wax dëggu ngeen ci. moo tax boo nekkee ci dëgg loo waaye mën a wax yow nekkal ci dëgg rek bokkum jullit loolooy mbir mi. kon saar wi loolu la bokki jullit yi xanaa nu jaaraat ci beneen yoon insha allahu taala. yàlla dafa wax ni inna niki ñun yàlla aataynaaka jox nañu la yow yonent bi jox nañu la alkawsara dexu kawsar nga xam ne aw yiw la wu bari lool ci àdduna ak àllaaxira nga bokk kook ñi la nangoo déggal muy kawsar ga nga xam ne ma nga nekk ca biir aljanna. yàlla mu ni ko fa salli na nga julli li rabbika ñeel sa borom maanaam mboolem sag jaamu yàlla lépp sellal ko ngir borom bi tabaraka wa taala bu ci kenn am benn cër. wan xar tayit na nga loj maanaam lépp looy rendi na sun borom tabaraka wa taala wax na sun borom tabaraka wa taala tax. bul rendi mukk ni barkeb sañ diw neel bismillah lii may rendi sun borom a ko moom ci yow la jógee te ci yow lay dellu xéewal gi yaa ma ko defal yow sun borom te ci yow la jëm keneen taxul ma di ko def du ma ni mukk barkeb sañ bi waaye nag bismillah ci barke turu yàlla ci lay wax. loolu la ko yàlla digal mu ne ko inna shaani aka ñi la bañ yow Muhammad ñi la bañ huwa moom al abtaru mooy ñi nga xam ne ñoo dagg. ñi la bañ lànk ni duñ topp sa sunna sii ñi la bañ lànk ni duñ topp say ndigal ñoom ñooy ñi nga xam ne dagg nañ te it daggal nañ seen bopp yiw bi nga xam ne waroon nañ ko jëlee ci borom bi tabaraka wa taala lépp dagg na ci ñoom. waaye yow nag daggoo mukk danaa la jokkale ci sama yiw ak sama yërmande jokkale la ba àddunay tukki foo toll ñu lay dégg di dégg sa woote bi
kon bokki jullit yi loolu mooy suratul kawsar saar la wu gàtt waaye nag wu bari lool ay njariñ ak i càmbar maa ngi ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu boole ñu defal aw yiw ci àdduna defal ñu yiw alaxira bokki jullit yi déeg bii nga xam ni dex la gu yàlla dig yonentam alayhi salaatu wassalaam yal na nu ci yàlla boole ca ña cay naan yal na nu yàlla boole ca ña cay naan ëllëg yal na nu yàlla tabbal aljanna ci yërmandem ju yaatu yal na nu yàlla boole saxal ci siraatal mustaqim waaye yal na ko yàlla defal mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu